aca combat Cheikh Tidiane Fara Bougoum Indépendance bu Ndiobène Talent Indépendance bu Ndiobène Talent Cheikh Tidiane bu Fara Bougoum Ibu Ngom Italie aca ndeysaan ak gan numéro 2 aca Ibu Ngom Italie am na benn avertissement Cheikh Tidiane Fara Bougoum daan na ko Cheikh Tidiane Fara Bougoum Ama Indépendance Cheikh Tidiane Fara Bougoum daan na Indépendance